kër Sëñ Cheikh Ngounda fépp rek foo ci mën a dem kër Sëñ Aliou Fall Mbawar da ngay gis bu waxtu yi jotee niñ koy taxawee kon nga xam ni yoon yi moom yoon la yoo xam ne yoonu jëf la te li koy jëf nag lépp mooy ñi nga xam dañoo jébbalu am sart yu leen war sart yooyu nag moom la ñuy appliqué léegi nag appliqué gi mooy jëf jëf joo gis appliqué gi mooy jëf gi buñ nee la defal lan la def loo nga yem ci te dégluwaat ndigal la nga nar a defaat te topp ci kat li mu baax nga am ci ndigal da koy gën yoon yi moom daanaka chaque jour yoon la woo xam ne day màgg di yokk di dem fu ne léeg-léeg sax ñun dañ ciy bokk rek waaye daanaka taalibe gi dañuy bàyyi lépp sëñ bi rek kenn ko ci ne dafa am loo wàll ñun daanaka dañuy toog di déglu ndigal waaye nag liggéey bi ni muy tàmbalee ak fi muy yem ndax bis bu set ak la cay xew di sëñ bi naan lu yàgg soppiku lu yàgg dolli waxtu wu ne yëf yi day soppiku ak a dolli moo tax daanaka sax duñ ci limee xayma lépp rek dañ koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñaari ndax liggéey bi dafa am ku ne ci wetu sëñ bi am ku ne ci waañ wa am ku ne ci biti am koo xam ni mooy ànd ak ñun di ñëw kenn ku ne nag la la ca war nga mën a nettali ñun nag liñ ci am mooy bu sëñ bi joxee ndigal ba yëfi pare kon jaar fan war a jaar ba setal ba togg ñam yi ba ànd ak ñam yi ñëw loolu bokk na ci li ñu xam ak toog déglu ndigal buñ suñu amee suñu addiyaat jox ko sëñ bi àndaat ak moom addiya ji nag ñu ñëw mu bari rek pas-pas bi moo ci am solo ndax tayoo tey daayira yi benn desul daanaka bis bu set daanaka waxtu wu ne ay siyaar la waaw di sant bu baax ñëpp siyaare bu baax a baax leen ñaanal tawfeex ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenn Xar Fall xalifa Maam Seraay Fall suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér taaliba yëpp wax ni ndigal li kàddu yi moom ni ko Serigne Massamba Fall waxee rek daa mat sëkk waaye dëgg-dëgg Baye Fall mooy koo xam ne day nangu day jëfe ndigal bàyyi tere waaw li sëñ bi tere kenn du ko ca gis waaw te li sëñ bi digle mu ne ca biir loolu moo di Baye Fall waaye koo xam nag da nga ne ci sa bopp waaw buñ sëñ bi wootee doo ñëw doo joxe sa sos ne ci sa bopp daal loolu daal du Baye Fall ak Baye Fall daal mooy ku ne ci ndigal ku ñu génn ndigal daal moo di Baye Fall loolu daal moo di Baye Fall waaw comme nii mu di def sëñ bi wootee ñu ñëw loolu daal moo di Baye Fall waaw loolu moo di Baye barab bi nga xam ne baaxoo nañ di fi dajee ànd ak njabootu sëriñ bi ñu gën cee ràññee kenn ci njaboot gi muy sëriñ Saliou Fall Soldar mi nga xam ne jubluwaayam ak jéegoom ak yitteem lépp mooy liggéeyal maam bi tedd ji Cheikh Ibrahima Fall waaye jaaree ko ci buntam bi di Serigne Cheikh Fall Baye Góor ànd ko mu taalibe yi ak xarit yi ak soppi yi ak wëndër yi kon tey boo ñëwee fii fekk mu toog tey di ñaareelu comité ci jotaay bi nga xam ne ñu fi toog ñëpp ay taalibe lañ ñu yàgg ànd ak moom am yéene ànd ak moom liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall bi kon sëriñ bi ñoo ngi la ciy ñaanal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall nga dajeeg tawfeexu sëriñ bi waaye ku ñëw fii bis jëf ji nga xam ne jëfal Cheikh Ibrahima Fall rek moo lu dakk ci liggéey Sëriñ Tuubaa ndax li may faral di wax jamono ju ne Sëriñ Tuubaa mbooleem ku mos a jox barab teg li ci barab ku ne xam na ne lam joxoon Cheikh Ibrahima Fall ba joon yàlla tey daa yokk waaye amatul wàññeeku ndax bi ñuy dugg ci biir biñ toogee ci tuuti ab biir gis naa sëriñ bi daal ne ak kon ndabi jeexagul ba léegi kon dafa mel ni
bu doon dañoo def jëmb juróom fukki ndab tey def nañ junnee ndab mu doon misaalum liggéeyal sëriñ bi ndam nga mi maye waaye di ñaanal sangam bu tedd ba jàmbaaram ji di jàmbaar l'islam di jàmbaar yoonu murit di jàmbaar kër buntu kër Cheikh Rafal yi muy sëriñ Cheikh Fall borom ndigal di ko ñaanal suñu borom yàlla yokk ko ak dundam ba li mu naal sama borom yàlla yëg ko moom itam li mu naal ñu ànd ak moom yëggale ko ci sëriñ bi ba ci tawfiq Cheikh Ibrahima Fall ñun daal di soññi nag sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ Saliou Fall nii ci liggéey bii muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci li nga xam ne mëntu ñàkk te ku ne xam ne bis ni tey comité bii ñëwaat sëriñ bi mu ngi ci woo mbooleen koo xam ne da ngay doon soppi bislam doon soppi Sëriñ Tuubaa doon soppi Cheikh Ibrahima Fall ci jëf ji nga xam ne da koy jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye jaarale ko ci buntam di sëriñ Cheikh Fall borom ndigal mu jox ko Sëriñ Tuubaa ngir ànd ko mbokki taalibe yi kon sëriñ bi loolee mi ngi ci woonu góor ñi woonu jigéen ñi woo ñu am aw ñàkk woo ñu xam ak ñu xamul lépp ngir tabb ci yërmaande sëriñ bi kon sëriñ Saliou Fall noo ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall sa borom defal la barke bu ànd ak mbir xéwal bu ànd ak mucc sutura su ànd ak defaru dafa bu jiit yàqu adduna ak àllaaxira sa borom sa jëmm ji ak mboolem njaboot bi ñu àndal ak ku la sopp ak ku sopp kala sopp ak ànd ak kala àndal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall kon fii la ñu daan suñu kaddu jox sëriñ bi kaddu yi mu jotal ci ay kaddoom bisimilah sëriñ Saliou Fall. asalaamaaleykum maam Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu bu baax di siyaare suñu mbokki taalibe yi bu baax ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi di ñaanal suñu sëriñ di suñu waajur sëriñ Cheikh Ndigal Fall yàlla bàyyi ko fi ba liggéey bii mu naal fas yéene ko liggéeyal maamam fas yéene ko liggéeyal sëriñ Touba borom dëgëral ko ak taalibe yëpp mu àggale ko di wax ni rek li matoon naa wax lépp maam Cheikh Ibrahima wax na ko muy soññee taalibe yi ak fas yéene tamit waajal suñu bis bi nga xamante ni moom la ñuy dajale suñuy addiyee muy àllarba gii di ñëw bu delsee yemoog kumte gii di ñëw di ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor yemoog le 12 avril kon loolee ñu ngi ko yëgal ñëpp di ko yëgal mbokki taalibe yi ni nga ko waxee léegi rek ndogu yi tey jii la ñaaree kumte mu ngi mel ni kon des na yeneen ñaaree kumte incha allah kumte nag li tax ñu koy wax mooy saa bu dikkee dañuy yeesalaat liggéey bi nga xamante ni Baye Fall doon nañ ko def ndax bis bi yàlla sàkk sëriñ bi dina def ñeent fukki bool ak ñeent yóbbu ko bu kumte dikkee nag dinañ def ñetti téeméer yu toftalu kon loolee mel na ni kon liggéey bi day dolli ko nit ñi tamit dañuy dolli ko ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa moom saa su ne du màgget dañ koy yeesalaat ndax la Cheikh Ibrahima daan wax te Mbàkke Kajoor loolu rek lañ nekkee te loolu la ñuy déglu ñu sëriñ Tuubaa lu muy liggéey ak sëriñ Tuubaa sa liggéey baa ngi nii te ndogu yi kat Cheikh Ibrahima daa xool ku ma ci defal lu toll ni tànk ma defaral ci sa kërub àdduna ak àllaaxira te loolee mel na ni Baye Fall yi dégg nañ ko bu baax a baax kenn ku ne lépp loo xam yaa ngi koy indi lépp loo mën it yaa ngi koy def lépp loo xam te ne sa yéenal tamit yaa ngi koy dugal ci liggéey bi ndax fii boo fi ñëwee mag ñi mën nga leen a wàññi ay tout tànk rek nga fi fekk muy tout tànk yu góor ak tout tànk yu jigéen kenn ku ne indi sa alal bàyyi sa yitte ba nag boole ci ak mbégte ak di ko xeeb kon loolee mel na ni yëg gi ni yëg Serigne Touba ak yëg gi ni yëg Cheikh Ibra moom moo waral loolee kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax te ku gis liggéey bi xam ne ñoo ngi yokku ndax ba ko mag ñi daan tàmbali Cheikh Ibra ba mu ko daan def ci njaareem wax nañu fukki bool la woon ak ñaar ak super bi nga xamante ne moom la daan yóbbul ko tedd ki daan ko toggee këram gi nga xamante ne mooy Madinatul Munawwara dañ koy wax màkk loolee daan fekk Serigne Touba ci këram gu mag boo nekk njaareem kon loolee mel na ni liggéey ba Serigne Touba dénkoon Cheikh Ibra tey ji yokku na ndax ba ko Cheikh Ibra daan def ba bari ba gisatuñ ko Cheikh Moussa Fall daan na ko def daan ko defal Cheikh Moussa Mbacké ci kër Serigne Cheikh Fall ba mu fi jógee Serigne Cheikh Fall di ko defal Serigne Mbacké Madina ba mu ko gisatul tamit taawam ba Serigne Moussa Fall yal na yàlla yokk leeram daan na ko def di ko defal Serigne Mbacké Soxna Lo ba tey jii tamit ñu koy andi fii ci kër Serigne Mbacké Mouhamed di fi fekk taawam bu baax ba Serigne Moustapha yal na yàlla dolli fanam bu gudd ci barkeb Serigne Touba mu nekk loo xam te ne nag liggéey la boo xam te ni liggéey bu boo xam te ne ñun Baye Fall yëpp dañoo war te duñu wàcc si Cheikh Ndigal daaw jég dégg naa mu wax ko ay mbokki taalibe yoo xam te ne dañoo wax ne dañuy barkeelu ci ndogu yi mu ne déedéet mbir boo ci bokkee doo ci barkeelu dañ ciy sosu mooy nga xam ne lii ci ñu ko war a amal ci nga bokk daal di wax ne boo demee ba ci barkeelu mën ngaa dem bàyyi Baye Fall gi te dooni Baye Mbacké kon lii nii day force ci ñun ci ñun ndax ñu julliwul wóorul nuttun asaka demuñ màkk wala képp comme te ne yaa ngi koy yore tudd ak Baye Fall tamit sa yëg Cheikh Ibra des na kon la dox suñu diggante ak loolee mooy di topp ndigali Serigne Touba yi di bàyyi terrain te ni ma ko waxee yoon wi nag saa su ne li ma ko waxee mooy njëkk gi ak mujj gi amul solo li am solo rek mooy dox aw sant it amu fi solo li am solo mooy jëfal Serigne bi ndax Serigne Cheikh Fall Baye bi daax naan sama kër gi lépp ngi fi bitig la buy jaar rek ku ñëw ak si loo fi jëndee rek da añu jaay la ko ku fi ñëw ngir àdduna kese
boo ñëwee duñ ko fi gis waaye ku fi ñëw ngir yàlla ji tamit boo fi ñëwee duñ ko fekk kon nañ fi wër yàlla ji te suñu gët yi xool ko ci sëriñ bi waaye teg ko ci sama borom su ko defee jëf ji lu muy réy rek boo duñ ko naw te duñ ko gis kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan liggéey bi yàlla nañ ci ànd ak yàgg ànd ak Serigne Cheikh Ndigal te kenn ku ne lépp loo ci man ren bu déwénee nga mën lu ko ci barke Serigne Touba te sama borom mi am te man yàlla na jéggal murid yëpp te defal leen jàmm te defal leen xéwal ci barke Serigne Cheikh Fall kontaan nañ lu bëri sëñ Maam Cheikh Ibrahima jërëjëf Serigne Saliou Fall kon woote baa ngi noonu woote na jotal na li Serigne Touba waxoon woote bi dañ maa wooteloo woote naa kuy si wàcc naa yaa ci des waaye kuy si wàcc naa man yow yaa des kon daal Serigne bi nee na àllar bii la jëm bu desee bu ànd dëgg Cheikh Ibrahima Fall mooy jëf ji nga xam ne da ko baaxoo di ko defal waajuram wa Serigne ba sangam ba Serigne Cheikh Fall borom ndigal waaye di ko ànd ak taalib yi ak wëllër yi ak soppi yi ak am di jàmm yi foofu waay mën a nekk moo xam ci réew mi la mbaa ci biti réew ngay safoo sëriñ bi wala ngay safoo liggéey Cheikh Ibra Fall bi sëriñ bi nee na mu ngi lay woo ci liggéey boobu di ñaan sa borom dajal nañu tawfiq Cheikh Ibra ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall wassalaamu alayna wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالغ لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله فالمصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله woon na suñ am di asal wala suñ maam Cheikh Khady Faye mu fekk ma fa man muy indil addiya suñ am di Modou Mbène lan ko daan defee suñu Cheikh Fall waaw suñu Cheikh Fall Mbor daaw gileem bi mu indi xaw ma nag lépp fa la ko fekk ba mu ñëw te ñoom ñi kenn ku ci nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha moo sa diggante moo dox sa diggante suñ Touba di sa buntu waaye ki fi nekk ak Cheikh Fall di sa mag di sa kilifa lépp lu war sa diggante yaa ngi koy def ba pare te dara manqué wu fi loolu lu leen ah kër gi génn kër la sëñ Bass Alxuraan moo ma ne woon sama am Cheikh Fall la dégg ma ne sama waa kër yi heure projet bu jiitu ma dem di topp te xoolal lii te Cheikh Ibrahima toog fi njëriñ xalaat tëjee samay kàddu yëkkati na lii la ñu doon ma ngi ne kenn la mën a doon téye nga wax am ko ne course mën a waaw kay na ab laax buñ ko ràccee ne ko xiif te borom laax ba tëral te nga xiif loo yàgg ci raxasu te yëpp Cheikh Ibrahima bu ñuy laaj dañuy laaj aram bu te ngeen di xam doom lu ngeen di yéex a tontu lii la mu ngeen ne kell ma ngi ne course noonu lu mu baaxoo doon ci lim am ku ne téeméer keneen ca wér gën a téeméer keneen na téeméer Cheikh Ibrahima mbaalan am ku ne juróom-ñeent fukk juróom-ñeent mën a dem mu te gën a wér man ñu ne téeméer maam Cheikh ne boo koy wér ba jot per bu xar te tàqulul ak per yi mi ngi ci nas bi dem bu ko jëli Cheikh Ibrahima boo ko jëlee boo jëlee sa dimmañ boobu mu ngi wax gannaawam daane suñu fi jugee bu leen ma jubkat Cheikh daa wax de bu leen ma jéggat bu leen ma jeexaat bu leen ma càmbar ku toog ci sama siis bi doon di man bu leen ma ko xeebal seen maam nee na lu may fi dina dugg ci biiram motal am ko ne ah mu ne gees naa doom ko xajji doom ko xajji bàyyi na Barak Fall ne ko bàyyi mu duggee maaro Cheikh bi ne ko mu duggee yaa ne mu ne ko mu ne ko lu tax mu ne ko ki la fi wutu ëllëg bu def dafa nag maam Cheikh na ko doom topp si dafoo tëréeroo ab dof suñ koy dóor waxoy atta lay wax bàyyi mu duggee maaro ne ko bul ko gaañ dafa dóo mu ne buy saab def man Ibra Fall mu jóge fi mu tege ci saab sées say ba daana fi suuf Cheikh Ibra Fall ne jël leen sang bam set teg ci kaw sées bi benn toogal la mu ci saab sées bu laaj jotee sa maam Cheikh Ibra Fall ne kum bëyul ne ko li ñuy laaj moo koy def bu leen jox ko toogal seen Bamba dem jox leen Cheikh Ibra ne bu fay jotee séq leen ko moom daal fii ma toog ba bis ko ku fi toog su bëggee def leen su teree ba leen su laajee jox leen su wootee wujj leen Cheikh Ibra ne su xamul ma xamal ko mooy kee ñu bàyyi ci dënab su amul ma amal ko mooy sëñ am na Modou Mbène su mënul ma mën a ko maay fekk du ma jeel xoolal daaw moo gën a di liggéey daaw ay millions la yëkkati tàmbalee ko liggéey bi jënd ay nag teg gars yi door a ñëw ren alali Cheikh Ibra Fall ko gàttanu juróom fukki nag ci limu téeméer bi lañ jiital sëñ Lamar Seck
waaye bëkk dem moo njaay ci sama kanam suñu am ni Modou Mbène yëkkati na 40 millions def ko ci ay nag fii may waxee yéen bés bu set 13 mbaa 14 mbaa 15 dana daaw diggante bañ tàmbalee ak démb muy fukki fan yi tey du fukki fan ak benn diggante bañ tàmbalee ak démb laa la wax de lu mu gàtt gàtt 123 nag si ñoom Modou Mbène tëral la ilaha illallah ci nag yi 1 million nag yi ay 800 nag yi ay 900 nangam sëñ Cheikh Wunda rek indi na fa fukki yoo xam ne ci bisu kumte bu njëkk ba fukki yi benn bu ci nekk benn million nangam bëkki démb mu ñëwaat def loolu kon liggéey bi mu ngi dox waaw mi ngi dox léegi nag gis nga Cheikh Rafal nee na ku ñëw dañ laa déy am na loo xam ne mënu ko nelawaale gis nga li xew fan la def pour mu mënu ko nelawaale te mbooloo ñu ngi fi jiite woon tàmbalee ko ci njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Mouhamadou Fadal tàmbalee ko Cheikh Mouhamadou Amin Cheikh Mouhamadou Bachir koo fi mës a dégg ci njabootu Sëriñ Tuubaa kenn ku ñu nekk xam nga Cheikh Rafal xam ne ko Sëriñ Tuubaa defaloon ba pare am cër ci moom bu yaatu boo xam ne mënees na ko waxtaanee kon ñun la ma daa wax laay wax ba tey ku ñu comprendre te bu Sëriñ Tuubaa rek baax na. barke Cheikh Rafal waaw ku leen ku mën a doon mën nga bu la neexee bu ñu comprendre loolu ñun Sëriñ Tuubaa comprendre jeex na. foofu ndaw ñi waxe kilifa yi dox gii ñuy dox. waaw ñu topp seen ginnaaw boot seen ginnaaw te war a yëg nii ñuy dox ñu ko seenee dox. waaw ndax Baye Fall bi doon tuur képp. waaw xam ne Cheikh Ibrahima jëf jël na. jëf boobu loo mën a dolli pour gars yi pëseefu ko mën a am ñu xam ne dinañ takk ko miiraas seen bopp xam ne Cheikh Ibrahima Fall naxul kenn. waaw xam nga loolu nag ñoom xam nañ li xew ndax kenn ku ci nekk sa kilifa moo am nga ko doxal sa diggante ak Cheikh Ibrahima sa buntu te gis nga li muy def xam nga ne bal lu nekk lu amatul jàmm ndax lan mooy saa su nekk muy jël aw ñaxam di ko tàbb ci liggéey te xanaa xamoo ne yooyu nii ma jox la firnde ci yow la war sa diggante ak sëñ Cheikh Mor même boo ko deful sëñ Cheikh Mor la ko war diggante mu sëñ Bada dana ko def ñoom xaaruñu kenn ku ñëw ñu dem bu rek si mujj waaye dégg na ma la wax gis nañ kumte yi ñu teg nañ seen bët sëñ Bassirou Fallum Cheikh Rafal mi nga xam ba mu demee yàgg na këñ sëñ Bada Talla Yaasin gis nga ko ak i rakkam gis nañ mën jëf gis yaa ngi dox Abdou Aziz mi ngi wax de barke Cheikh Rafal gis nga nag day mel ne xam na lay mel mi ngi mel ne tey li may wax nii nag xam nañ ci gis nga boo jógee côté France jëm sa neef yooyu wala nga jëm Italie moo xam foo mën a dem ci Europe Suisse fu mu mën a nekk nga dugg ci biir train bi yow mi ne ci biir train bi da ngay jàpp ne train bi dawul waaye ci train bi romb xam ne train maa ngi daw sëñ Mamour sëñ Dame Soda waaw jàmbar la de loolu yëpp war nañ koo ñaanal jàmbar la ba lii koy wajuró wi di liggéeyloo mu am seen ndam lu kaay général mi nga tudd léegi comité bu njëkk bi juróom fukki nag lañ indil sëriñ bi ci lim téeméer boo xam ne sëñ moo ñu ko saxoon téeméer nag bañ ko waxee ni sëñ def ñoo sa téeméer nag bu bari dañ nañu yéen li ngeen di wax xamu leen téeméer nag yéen fan ngeen koy jëlee ak li ngeen di liggéey ñu ànd ko alal maam Cheikh Rafal bi ay jàmbaar loolu di ay ñeeyu xare am na kenn ku ne nelawatul bis bu njëkk bi dañoo dara di fi Touba yëpp dara lu kër àjjuma jóg dara lu kër kàpp dara lu Baxdaat fa nañu réservé ba pare yónnee ak ndindi ba pare yónnee Fuuta te yàlla xam na ne du lim buñ téye ci seen loxo waaye ñun suñu diggante sëriñ bi ba ñu ci bor ñu bari bor lañ am sëriñ bi ñun ñoo fi ay bori keesa lañ ay bor yuy dox mooy noonu ndax li suñ bëgg faaw mu am juróom fukk yi dem na juróom fukk ci des bisub Badar fukki fan ak juróom-ñaar yi la ñuy jébbal sëñ bi juróom fukk yi ak lañ ko jébbal dafa leen ñu waxee nii war nañ xoolal message bi jàll na si murid yëpp waaw du jaaxal waaw fii may waxee nii xoolal dama la fii may waxee nii am na ci gétt goo xam ne man lañ fa tayle man waaw man mi lañ tayle ci gétt gi gétt goo xam ne général moo fa tayle boppam dañ koy séddoo ku ne tayle sa bopp fenn waaye li suñ bëgg dana am waaw sëñ Mamour bu ñu ko toppee xaal ji dina ko gën a jàpp te xam nañ ne li koy xaar bëri na si biir liggéey bi waaye sëñ Mamour sëñ Moudou Moustapha Fall mas naa tayle kenn te Touba Fall waaw dem ci bitik def jël fa matériel tayle waa ji ba pare indi matériel jox sëñ Fall mu def ci jumaa ji ñu amoon Touba Fall man léegi ñii seen maam Cheikh Moustapha Fall ko tayle ñu def ko ci jumaa ji lépp dugg sëñ bi rek sëñ Mamour Mbaylo sëñ Mamour Mbaylo waaw mi yow ndeysaan ku baax moom du góor la góor yàlla la waaye nag ñu ngi sant bu baax ak gërëm di la ñaanal baax na suñu borom ñu ànd ko mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp mboolem ñi nga xam ne day yàqali liggéey bi waaw ndax boo xoolee organe de presse yi bëri sama xool sedd sëñ Mamour ba si ñëpp laat naan rajo bii fi nekk bu suñu murid yi buñ sa amatul cër nañ ko yemale ba sa Guinée wala ba nekk sa Mali ma ne dafa mel ne tey jii nag liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi liggéeyub Serigne Touba bi ñii nga xam ne tey muy kër bu mu mën a doon ci buntu kër Cheikh Ibra am nañ fa lu mel ne loo xam ne mbokki taalibe yi si réew mi ak si bitim réew danañ koy yàqali di ko seetaan ngir nga xam ne kat Serigne bi li mu leen di laaj fii la leen koy def man de saa bu ma gisee seen micro yi sama xol day seet ndax man turu Cheikh Ibra yi feeñ moom damaa jaral lu ne
man fu ko tëgg baax na waaye na tëggu rek waaw man fu ko tëgg baax na man waaye na fës na àddina xam loolu li ñuy yóbbu ay télévision yëpp ci àddina bi ñu dafa waxtaan ak fa ne ci àddina bi mooy na feeñ te ñaan sa borom dimbali ñu liggéey bii sa borom nangul ñu ko macha allah Kawsara Fall info ci liggéey bu tedd bu rafet bi ñu ngi leen di siyaare baax di siyaare suñu mbay mais nekk ca live ba tuwaar Fall da ca doxal lu am solo moom daal xanaa sant tey gën a bëgg bi tey gën a feddale sunu jaayante ca murid ba nga xam ne gisuñu ci moom lu ñu jaral xaaj muy Sidi Ibrahima Lamp Baal Mouridina maam Cheikh nag comme lañ ko waxee woon rek ci njaareem ja ku gis njabootam gi daal xam ne la taxoon yàlla naan du ngeen am dara lu dul day ne jaay seen lépp ngir jëme yàlla ñu de jaay nañ seen lépp seen alal seen deret seen lépp lañ jaay gis nga gaay yi gis naa fi ñoo xam ne Ndakaaru leen dëkk ba weeru teroo ba léegi ñu ngi fii ku ci mel ne mbay mi ñu jàkkaar loolu bàyyi seen lépp nekk ci ndigal li kon ak Baye Fall yombut Baye Fall nag mën nga koo dégg wax ji yomb loolu waaye doon ko moo jafe koo xam ne bàyyi léppam topp kenn képp muy sëriñ bi kon kooku mooy ki nga xam ne mooy ki gënal yàlla sant nañ leen gërëm nañ leen xam naa tey mbégte mi ñu àndal ak kii moo tax waaye beneen yoon dinañ gën a yaatal waaye seet dina ñëw ci yokk bi nga xam ne seen Modou Mbène yokk na ko liggéey bi baax a baax ndax fu mu ko fekkoon kenn ku ne xam na ko waaye ni mu yokkee nag yéeme na loolu nag waaw xam nga seen Xadi moom day góor fii nii góor dëgg buñ ko wax fii nii seen Xadi Fall kooku ko mooy ki nga xam ne moo jël léppam def ko ci liggéeyu maamam de te waxtu wu nekk nag bu koy gën a man te Cheikh Ibra Fall ku ko jox ñaar mu fulal la ko fukk la lay jox xam nga bonus bi ñuy wax 200% 100% Cheikh Ibra ko tax a jóg Cheikh Ibra ngay jox lenn mu jox la juróom-ñaaram nga rus moo tax si ñoom di Xadi ñu ngi ñaan sa borom guddal fanam wéeral ko kàttanal ko